asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàtte yéen a ngi seen chaîne sama xalaat TV ñu fiy dalal professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee muy praticien boo xam ni xam-xamam dafa jëm ci wàllum gàncax. vidéo tay bi nag comme ni ngeen ko xamee plante de la semaine la plante de la semaine nag chaque semaine professeur dina ñëw ñun ci benn garab goo xam ni sénégalais yi xam nañ ko miin nañ ko mu wax leen njëriñ yi nga xam ne am na ci ngir nit ñi bu ñu amee loo xamante ni jafe-jafe boo xamante ne garab googu mën na koo faj ñu xam nuñ koy jëfandikoo. li ci ëpp solo sax day gën a tax mooy nit ñi garab googu ñu gën koo fullaal gën koo farataal ñi nga xam ne am na seen kër ñu xam ne garab gi maanaam am na lu ci nekk loo xamante ni ëpp na li nga xamante ni moom lañ koy doyee ñu bëri par exemple comme bi ñu doon waxtaanee niim ñu bëri ker lañ koy doyee ndekete niim am na yeneen affaire yu bëri yu mën a def garab mango tam noonu moom la ñuy waxtaanee tey am na ñoo xam dañoo ne watt mango rek daal di xool li lekk la fekk na am na yeneen yu bëree bëri yoo xam garab mango mën na ko kon ñu bàyyi professeur mu développé ñu ci garabu mango moom la ñuy ñëw tey waxtaan ak yéen nga xam ne bu ñu fi jógee dinañ xoole garabu mango beneen bët bu wuuteeg bi ñu ko doon xool. kon professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw ñu ngi lay fay sëñ Pape di nuyu sunu mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi suivre ci seen sama xalaat bu ko defee rek comme niñ koy waxee rek toujours toll nañ ci jamono joo xamante ni dañuy ñaanal dëkk bi ndax réew mi toll na foo xam ne soxla na ñaan. ak yëngu-yëngu yi fi am ñuy wax sëriñ si rek ñoom it ñu àddu ci parce que dañuy faral di wax ni magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko waaw bu ko defee nag ñoom it comme ñoom la yàlla jox baat ci réew mi bu réew mi tolloo fenn it ñoom war nañu jox seen baat waaw bu ko defee nag ñu ñëw ci sunu plante de la semaine muy mango Mangifera indica muy le nom scientifique mango nag période bi am na bëri na donc garab la goo xamante ni dafa bëri njëriñ mi ngi sax ci biir kër yi mi ngi sax ci àll bi donc am na ñoo xamante ni seen kër boo demee fi mu ne nii may wax yow ñu ngi seetaan waaye seen biir kër am na garab bu mango te xam naa ni ñu ngi ko fay bàyyi di seeti yeneen i garab maanaam yeneen comprimé daal wala di dem dispensaire ci yeneen jàngoro te fekk mën na leen koo fajal. fekk na am na ku am ci kër gi am lu ko dal mango gi mën koo faj mu romb ko fa dem pharmacie jënd garab fayat xaalis léegi bu ko defee nag mango moom bu ñëwee dafa bëri ay vitamine am na vitamine A B C ak yoo vitamine yu bëri am na ko c'est que da cee bëriwul nag ndox mi la gën a bëri la muy eau mais am na ay vitamine am na ay lipides aussi mais lu mel ni xob bi Pape dafa mën na faj lu bëri parce que boo xoolee tétanos bi ñuy wax feebar la boo xamante ni day rey tétanos moom baaxul mais tétanos garabu mango moo ci gën a gaaw xobi mango waaw ñi am xobi da ngay jël xobi mango yi rek baxal ko di ko naan raxas ba mu set baxal di naan waaw donc gaaw na ci tétanos waaw léegi nag problème bi mooy comme ni nga ko waxee Pape ki dagg balaa tétanos bi di manifesté wu balaa tétanos bi di génn ci yaram bi maanaam boo demee dagg-dagg bu bees rek mën nga commencé jël xobi mango yi baxal ko di ko commencé naan balaa tétanos bi di génn maanaam ki amee dagg-dagg rek bala tétanos bi di feeñ ci yaram bi. am nit ki faq solo ci weñ. waaw kay ci weñ dagg ko mu bañ am tétanos. waaw mën na jël xobu mango yi baxal ko di naan. anticiper ko bu ko defee du am tétanos sax. même bu fekkee am na tétanos tamit mën na piqûre mais mu xobi mango yi mu gën a efficace piqûre tétanos bi ñuy piqûre hôpital. waaw tétanos kon moom antibiotique bu extraordinaire la ci côté boobu. donc bu ko defee doom bi nga xamante mooy ñam wi baax na moom tamit day faj lu bari surtout constipation ñi nga xam ne dañuy seere. loolu moom xam naa dara. waaw kay mi ngi noonu. fan yii mango amee sax. waaw guddi gi ba réer pare naa ko lekk. booy lekkee rek gis naa ni daf may lâché. day lâché gis nga donc dafa baax. mën naa ko confirmer daal. waaw kay mi ngi noonu lay demee sax moom kay lu ma la wax rek takkal téere. macha allah lu ma la wax rek moom defal takkal téere. léegi bu ko defee nag noonu la baaxee ci ñi nga xam ne dañuy constipé wu nañuy lekk mango. bu dee benn par jour baax na bu dee ñaar par jour baax na. léegi nag ñi nga xamante ni tamit mango gis nga Pape keroog maa ngi koy wax sama benn waay ma ne ko li ñuy sànni moo gën ñam bi xott bi xollit bi xam nga léegi ñun moom ay tubaab lañ xelat bi lañ koy jox waaw mi ngi noonu léegi gis nga boobu nag dafa baax ci biir bi metti ak waaw xollit boobu dafa bàyyi ci dafa baax ci biir bi metti ak tooy ki am tooy noonu nga koy lekkee rek maanaam tey yow boo amoon mango di ko lekk da ngay lekkaale xool comme ni ñu ko daan mag di daan raxas ba mu set rek dagg te waaw kay bañ a xaal dindi bañ ko xolli di ko lekk mais nga dagg ko noonu lekkaale xollit bi
loolu dinaa ko commencé. waaw mais nag ñun pourtant bu njëkk noonu lañ daan lekk mango de. jamono moo changé waaw noonu li nga wax nii lañ daan def mango yi dañ ko raxas ba mu set rek. waaw lekk xolit beeg yow. léegi bu ñu ko jëndee gis naa waaw léegi boo nekkee mag moom nekk tubaab waaw gis nga xolit bi te li ñuy sànni moo gën a baax ñam bi li ñuy sànni moo gën a baax ñam bi donc boo koy lekk kon doo am tooy wala yow mi tooy di ko lekk noonu baax na ci gis nga wala nga am biir buy metti waaw da koy faj boo demee ci xas bi baax na même ci ñi am cancer xasu garab gi xasu mango bi baax na ci écorce bi baax na ci ñi am cancer ñu koy naan baax na ci ñi am nga xamante ne dañuy am bëñ yu metti nuñ koy def da nga koy waaw mbuuraan bëñ rek nga am bëñ rek bëñ daal feebaru bëñ nga xam ne da nga koy baxal rek di ko galax di ko log ba nga koy tàngale ba mu nugg nga log ko du yàgg yàbbi logaati yàbbi baax na ci même ñi nga xam dañuy am lu ñuy wax after xam moom mooy sofe defe naa sofe tamit xasu mango baax na ci xas bi wala xob yi boo ci am baax na ci nga xam ne am ñoo xam ne dañuy faral di am ay kii fii yooyu baax na ci day sofe day dagg booy wax sax doo mën a reetaan effectivement waaw kay waaw léegi ñi nga xam ne dañuy am problème indigestion tamit nga xam ne bu ñu lekkee du gaaw a rees xobi mango yooyu tamit baax na ci même chose rek da ngay baxal rek waaw boo amee 5 6 ba 7 xob léegi da ngay baxal di naan boo demee fu mel ni Côte d'Ivoire ñoom ñi am bronchite mooy feebaru dënn ak feebaru sëqët problème nooy yi ñu waxee ak asthme bu côté Côte d'Ivoire bi moom ñoom côté boobu lañ gën a fajee mango xobi mango yooyu lañ gën a fajee kii bi. ni ñu koy utiliser ci côté fàtte yooyu. mooy li ma wax rek toujours ba ngay baxal xooj. baxal ko naan toujours bu ñuy baxal nag nañuy moytu baxalu togg nañuy baxal bu yam rek. da ngay baxal ndox moom soo def infusion wala nga baxal ko tuuti rek. waaw nga baxal ko mën nga ko baxal tuuti rek. mu bañ a yàgg ci taal bi rek nga commencé di naan. bu ci yàggee ndoxum kese ngay am. ndoxum kese ngay am rek toujours dama koy yàgg lañ ko wax. comprendre nga dinañ am nag foo xamante ni bu ñu fa ñëwee Pape ci biir dinañ la wax garab bu nekk nu ñu koy utiliser nga xam ne yii ñuy baxal carrément dinañ la wax yan lañuy doon mais bu yii nag day nekk yoo xamante ni boo di mënti def infusion bi donc boo koy baxal bi tuuti lay nekk rek nga xam ne après ndox mi day verte mais du kii du dem ba ñuul noonu. lu ëpp ndox mi day xaw a jëm ci côté marron. waaw kay marron boobu te loolu baxal waaw léegi bu xawee verte noonu rek mooy ci lay baaxee donc bu ko defee gis nga mango bi yooyu yëpp la koy faj surtout indigestion bi ñi nga xamante ni seen problème mu kii bi mu wax naa ko dañuy lekk day yéex a rees suñ ko amee baax na si ñoom ñi nga xamante ni dañuy amee asthme ak kii bi nu mu tuddati bronchite moom it baax na si ñoom léegi ñi nga xamante ni tamit dañuy am problème mu kii nu mu tuddati hémorroïde mango baax na ci mais boobaa soit nga jël saal bi saal bi mooy mango ñam bi ñuy lekk waaw kay nga toj ko la ca biir di non mooy sax non boobu loolu mooy saal bi de saalu mango maanaam xoox bi xoox nga soo ko jëlee non waxuma xoox bi boo ko jëlee nga xar ko xam na àll yu weex waaw kay nga lekk ko boo ko leeloon ba mu des xoox boobu ñuy sànni waaw kay waaw xoox boobu soo ko ubbee waaw kay la ca biir mooy saal loolu laay wax waaw loolu laay wax waaw kay saal bi waaw kay nga xam day weex en général waaw léegi loolu boo ko jëlee da nga koy lakk nga def ko dóom nga lakk ba mu nekk dóom waaw da nga koy lakk ba mu ñor nga kii ko wala ba mu nekk këriñ nga riital ko def ko dóom mu nekk nga xam day ñuul léegi mu nekk pëndax kay lakk ba mu ñuul kukk waaw ba mu xëm nga dëbb ko ba mu nekk pëndax waaw kay moom ngay jël léegi soo amee karité mën nga koo jaxasee karité bi di ko diw ci hémorroïde bi boole ko karité bu def ko genre pommade frotté waaw su fekkee ki nga xam ne dafa am ay saan tamit noonu la koy utiliser maanaam da nga koy lakk ba mu ñor pëndax boobu moom ngay jël def ci ndox di ko naan baxal ko di ko naan waaw pour saan mais am na ñu ma dégg nag ñaan saal bi ngay jël baxal mais non comprendre ñu de saal bi doo ko jël da nga koy lakk ba mu ñuul ba nekk nga wal ko waaw kay ba mu nekk dóom boobu moom ngay utiliser moom la ci wax ci problème mu saal léegi nag ci moom saal boobu tamit boo ko jëlee bu fekkee te ne am nga li ñuy wax ay morsure de serpent ak yu demee noonu maanaam moom ku jaan matt wala jiit wala yu demee noonu te xëy na gisoo amoo beneen solution léegi saal boobu boo ko lakkee da nga koy jël nga taf ko ci fii lakkal fi ñu la matt ba léegi pëndax boobu waaw pëndaxu saal bi waaw wala matu jiit wala yu demee noonu day wàccee da koy wàccee
da nga ko ciy taf nag waaw mais nag nañ nga wuti sa beneen solution ba pare. waaw maanaam kii la rek prévention waaw kay waaw non donc dafa baax am ñoo xamante ni tey buñ ko xamoon dañ koy denc dañ koy defar di ko garder waaw mais ñun opportunité yi ñu am toujours duñ ko sàmm waaw mais xaw ma ñàkk xam la mais bul xam tey loolu dara gënu ko ci sànni ni ma la ko waxee nii dara gënu ko ci sànni donc yooyu gis nga di ko def waaw effectivement léegi bu fekkee tamit da nga amee tension buy yéeg nga jël xobi mango xob yu wadd yi yooyu ngay jël nga am ci tuuti parce que xob yu wadd yi tamit bala ñuy avancer dafa am toxique mooy zone yi waruñu ci jël lu bari comprendre yow ki koy utiliser yi ma wax yëpp nag xob yu vert yi la ñuy jël buñ jël xob yu zone yi buñ jël yu wadd waaw buñ jël yu wadd yi même bu zone bu nekk ci garab gi buñ ko jël waaw yu vert yi mais bii may wax nag ci tension xob bi wadd ngay jël waaw moom ngay jël boo ci amee ñeent bi juróom baax na parce que dafa xaw a toxique moom dafa bu ci boobu dafa fort léegi soo nga wut ngun ak naanaa togg ko ñor ki tension bi yéeg nga jox ko mu koy naan loolu sax solution la ci feebar yi doon waxtaanee yi vidéo yi passé muy AVC. mooy AVC baax na ci parce que tamit moo tax man la ñu ngi ci recherche yi parce que boobu xalaat naa ko ni war na mën a bokk ci garab yi nga xam ne day wàccee waaw parce que noonu la baaxee ci am na effet fu ñu lëkkaloo waaw effectivement te war na ci mën a baax normalement war na ci mën a baax parce que ñun ñoo ngi jël kii bi ngun bi ak petit cola bi bu dee AVC bi moom la ñu utiliser mais jëleguñu ngun bi ak mango bi mais yooyu moom am nañ ci ay résultats defaguñ ci ay test ci hypertension ci AVC mais bu dee hypertension moom am nañ ci am nañ ci moom ay résultats yu extraordinaire. kon ñi nga xam nag hypertension sonal na leen ñu def lii professeur wax. wala bu fekkee mënuñu ko defal seen bopp wala ñu jokkoo ak moom directement dem seeti ko. effectivement mu di leen ci ay solutions numéro am moom yéen a ngi koy gis suuf vidéo bi noonu. vidéo yi ñu def waxtaanam yëpp def nañ numéro ci suuf nga xam ni ku ko soxla du am intermédiaire. boo ko contacté moom direct ngay jox waaw ngeen bàyyi ko xel am na nag lu may dégg ci mango tamit bëggoon naa effectivement yaakaar dañ ci ñëw mais moo tax njëkk la ko waaw muy am na ñu koy baxal ma gis ñu ciy suur dañ koy baxal ba mu bax def ci am marit sëgg ci jël benn morceau muuroo ko pour saxaar sa ndox moom di génn ci alal di leen dugg loolu moom waaw ça veut dire foofu mooy xobi mango yi rek en général waaw lay nekk en général mooy li ma la waxoon sànq ni la dafa am antibiotique la donc ñi nga xamante ni dañuy am démb rek maa ngi ci waxtaan sama benn bàjjan defe naa ñi nga xamante ni dañuy am problème mu bakkan mu ko que ce soit muy nooy yi muy problème mu dënn ak kii nu mu tuddati soj waaw kay soj laa fa laaj soj ay sinusite surtout def ci baax comme ñu bëri boo defee noonu di nooy kii boobu day dugg ci biir dafa baax même parfois même parfois am na xam ne bëri yu lëndëm sax am ne bëri day lëndëm mën ngay def noonu mu dugg ci biir di xool di ci xool borom bopp mooy lay faral di daal xasane yeeg yooyu baax na ci quoi mais nag yooyu yëpp tamit am na toujours nag am na yeneen garab yu gën a efficace toujours tamit pour loolu c'est-à-dire garab bu nekk mën na am ñu lu muy faj mais am na tamit yoo xam ñoo gën a efficace ci loolu. dafay am ci benn mbir moo xam ni daf ciy fort lool. waaw daal di xaw a yemamaay waaw kay ci yeneen yi effectivement day am léegi comme tension bi nii tey am na garab yoo xam li ma wax ni dañ ciy def résultat yi immédiat tey boo amoon nit nga am gan mu guddi jot tension daaneel ko boo ko defee léegi day soulagé wu mais du tee nag am na garab yu ko gën a baax ci tension. kon ñu koy suuroo daal ñu jàpp ni ñi am problème respiration moo ëpp surtout bëri na ci bët yi ak bakkan yi ak problème yooyu daal yooyu yëpp génn waaw moo ci ëpp quoi. xam naa nag tamit ba léegi comme ñëw nañ ci wàllum faj tam moo tax ñuy wax plante de la semaine. waaye ba léegi garab la goo xam ne yaakaar naa ni. ñun Sénégal. maanaam xam nga léegi dem sànni état bi léegi-léeg xeer daa yomb ñun nag ñun ñii buy simple citoyen yi léegi-léeg état bi dañuy sànni xeer te état bi kat duñ ay nit ñu jógee ci ko asamaan wàcc ci ñun ñii lañ jógee par exemple man mii tey su ma jàngoon lu tax ma nekk président ma dem woot ñu def ma président wàccewu ma ci asamaan si ci population bi effectivement bu fekkee gouvernement bi ak état bi maam dañoo nekk nit ñoo xam ne amuñu cadre dañoo mën a fen lu muy tekk moom population bi majorité dañoo mën a fen loolu la rek parce que fii lañ jógee effectivement kenn créé wu leen feneen ñun la waaw ñun la suñu biir ñun la gendarme yi ñun la militaire yi ñun la kon ñun la suñu bopp la ñu bopp effectivement léegi nag ñëw suñu bopp boobu dama seet ñun Sénégal daa am problème bu ñu am. mooy lépp lu ñu am loo xam daa nekk matière première ci mango laa jëm si. effectivement matière première. mooy lépp lu ñu am loo xam daa nekk matière première. ci mango laa jëm si. léegi nag ñëw suñu bopp boobu. dama seet ñun Sénégal daa am problème bu ñu am. mooy lépp lu ñu am loo xam daa nekk matière première. ci mango laa jëm si. effectivement
dañuy jël rek affaire bi dem jox ko tubaab yi. tubaab yi waaw kay loolu suñu ngandum problème la. effectivement léegi ba ci mango. waaw côté zone des Niayes bi. jaay nga jàpp ay côté Mboro yooyu yëpp zone boobu daal. li fiy ñor ci mango kenn xamul nu mu toll par at. par effectivement léegi dañuy jël mango yooyu jaay lenn li mu ñëw Dakar tas région pour ñu lekk ko directement baax na. li ñu des li ñu xamul mango yi gën a baax ci mango yi ñor Sénégal. ci ay conteneur lañ koy dugal. yóbbu ko port. mu yóbbu ko dëkk tubaab yi. ñu koy jaay ci seen supermarché parce que seen dëkk yi amul mango. effectivement Europe amul mango. te ñoom dañuy lekk mango 365 sur 365 jours. léegi ma xalaat. man am na démb rek jënd naa ko àjjuma paase. benn potu ananas. ananas ngeen bàyyi ko Sénégal. te heure boo ko soxlaa am ko moo xam doom bi moo xam pot bi. surtout pot bi. pot bi da ngay dugg si boutique jënd potu ananas ñu daggal la ko dagg yi rafet nga génnee lekk. léegi suñu mango bi lu tax ñun mënuñu koo def noonu. ba pare soo ko dem jaay ubbi usine yoo xam ne fii dañ koy def comme potu ananas yi ni ñuy def ñu soog a nag jël pot yooyu dem jaay ko tubaab effectivement. foofu laa ñëw daal loolu daal loo ci. waaw Pape li nga wax ni lu yenu maanaa la parce que am na sama benn jarbaat boo xam ne maa ngi yaay ñu bokk ndey ak baay yaay moo topp ci man moom loolu la def. formation mi ngi ci loolu. formation moom day thèse am sax mi ngi ko def ci la transformation mangue mais problème bi mooy da ngay pare bàyyi ko c'est-à-dire état amul soutenir état li ma la wax te comme ni nga expliqué nii tey mango dafa am ay mango mën na rendre nit millionnaire que ba multimilliardaire. boo demee parce que yow zone de Niayes bi nga wax mais demal Casamance moo ëpp mango. te période bi mooy ñun période bi mu am rek lañ koy lekk li ñuy sànni muy nëpp moo ëpp. dañ conservé. waaw bu jeexee ñu xaaraat déwén waaw léegi liy yàqu nag nëpp mooy ëpp. léegi loolu bu ñu ko def conservation bu ñu ko defoon transformation parce que transformation mangue sèche am na wala transformation ko ay jus wala transformation ak nectar wala transformé ko def ko ay kii nu mu tuddati ay beurre de mangue. te beurre de mangue dafa cher hôtel boo taxaw waaw beurre de mangue hôtel boo dem da koy jënd amul sax ma taxawoon te ñëw comprendre nga te beurre de mangue yooyu boo ko defaree mën nga ci defaraat ay diw yaram ak yu demee noonu comprendre nga ay dugaat ci cosmétique bi ñu doon wax keroog c'est-à-dire que Afrique dama ni lépp a ngi fi Sénégal lépp a ngi fi mais. li nga si indi dinaa ci bàyyi loolu ma jox lu jëm ci politique xam nga si lan laay commencé man sama vidéo boobu yi à part aussi dinaa commencé ñëw petite industrie yi nit ñi mën a créer waaw ci réew mi am du soxla ñuy xaar état man dinaa si ñëw di ci def ay effectivement c'est vrai waaw loolu moom jël naa parce que dafa bari quoi loo xamante ne dañ ko mën a exploiter c'est-à-dire nit ki mënta exploiter lépp mais tey am na yoo xamante ne ay 300000 ay 500000 nit ki mën na ci démarrer ba am ay millions wala yu demee noonu comprendre nga da ngay bàyyi ba période mango am xoolal gerte gi tamit en général tamit transformation ak jëm waaw lu moo wax noonu foo jël mën nañoo def transformation bi jël rek di jox tubaab yi rek waaw ñoom ñu jël seen di transformer indi dañ la ko indi c'est-à-dire moo tax man la ñun lépp lañu am mais exploité wuñ ci dara yàlla yërëm daal ñi di tànn toujours ñi gën a baax ci ñun waaw ñu ñuy jiite loolu mooy problème bi rek ñi ñuy jiite ci ñun lañ jóge waaw mais bu ñu saay-saayee majorité bee saay yàlla nañ dimbal rek yàlla wax na ko leer la wax xeet bu nekk maa leen di tànn maanaam ñu nañu mel ñii ñu am dañuy mel ni ñoom waaye nag yàlla nañ defal exception dimbaluñu rek tànnal ñu gën a baax ci ñu gën a bëgg réew mi ñu ñuy jiite quoi waaw loolu daal la ñuy ñaan di la bàyyi nga tàggatoo ñu beneen vidéo inshallah sëñ Pape waa ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax ci dalal bi di sant mbokk spectateurs yi nga xamante ni ñu ngi suivre ci Sama Xalaat TV comme nii rek baax na ci tamit ñu dugg ci domaine faj bi baax na mais domaine développement bi tamit comme ni nga ko waxee baax na ci trop parce que tamit di nga may yenn jeunes yi nga xam ne am na dinañ am inspiration parce que am na ñoo xamante ni xëy na lii ñuy wax ne xamuñu ko amuñu idée boobu Pape sax foofu nga baal ma dama ne woon su ma ñëwee dinaa ko fàtte woon naa ko bala may tëj tabaski jub si na Pape am na koo xamante ne xaru 500000 la jënd wala 1 million wala 700000 da ngay rus te am na ñoo xamante ne amuñu xar pourtant am na ñoo xamante ne du seen ñàkk xam du seen ñàkk mais seen ñàkk xam la yow miy jënd xaru 700000 boo jëndoon xaru 200000 500000 yi ci des nga jël xaru 60000 séddale ko ay nit liñ ciy am ci tiyaaba nit ñi mën cee jaamu yàlla mais lu ñu def loolu dañuy jël benn xar jënd ko 700000
duñ ci am dara ñu koy coow ak yu demee noonu waa ay 1 million yooyu amul sens li am sens mooy xaru 200 000 ku ko am baax na ci tabaski te yooyu kat ba 300 000 doon defal promotion ba loolu daanaka mel ni tulleeg mal artistes yeeg ñoom ñëpp di dem ci ak politiciens yi kooku daanaka léegi ñu nga jaayatul xar waaw kay moom mujj am ay problème ay xari jàmbur la jëloon am waaw ay problème mi ngi léegi noonu dafa daw génn réew Ceratu muy Gallo Cello waaw moo fi indi woon xar boo gën a defal promotion base bu rafet la doon indi nga Nga ni kuy dikki. jàmbur teg fa di jaay ay 1 million million. 200 ki artistes yi dem di fa di jëndi di wane ne man fii laa jënde ba léegi ñu bëri di ko si toppandoo non amul sens xam nga mbiru yàlla dafa nekk loo xam ne da ngay def te yàlla tax defatuñ ko jaamu jëlal 700 000 yi nga nar a jëndee xar wala 600 000 yi nga jënd xaru 200 000 wala 250 000 baax na pour tabaski parce que farata la li ci des nga jël ko nga jëndee ko xaru 60 000 60 wala 50 wala 80 bu dee ñaari nit wala ñetti nit yenn saa ngi ci biir daral bi sax di nga tase koo xam ne xamoo ko xamul la te soxla na ko nga jox ko te yàlla tax bu ko defee rek nit ñi dinañ dimbalante yàlla fajal la say tuyaaba fajal la say soxla te di nga ci am tuyaaba mais nag te ñu bañ a bàyyi gistal bi waaw jumaa ji may jullee si li nga wax nii la que xoolal ñaari wax yi mi ngi mel ni yow da ngaa doon jullee jumaa ji imaam bi wax nga wax nii kon ñi nga xalaat yu rafet yi dañuy nuroo effectivement yàlla amiin jërëjëf Pape merci jërëjëf di la jox rendez-vous kontaan nañu bu baax ci plante de la semaine incha allah semaine prochaine incha allah jërëjëf Pape jërëjëf merci